asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki internet yi yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéenay suivre suñu chaîne bii di Bambey News TV tey danoo dalal ki nga xamante ni mooy Waly 2 bu Bambey egsi na Bambey ñibbisi na fii la tabaski fii si diwaanu Bambey gis ngeen ko fan yi passé tabaski beeg yëpp Waly 2 bu Bambey moo nekk le star du jour moom moo fi gën a moo tax Waly yëpp daanaka Waly yi ngay dégg yëpp Waly 2 bu Bambey moo tax ngeen ne ko te première émission bi nga xamante ni Waly 2 bu Bambey amal na ko si média mi ngi ko doon amalee si suñu chaîne bi nga xamante ni mooy Bambey News TV Waly 2 bu Bambey xaar bi yàgg na absent bi gën nañ laa gis ñu bàyyi la nga présenté wu ak mbokki internet yi nga nuyu leen ñi nga xamante ni ñooy suivre suñu chaîne bi di Bambey News TV. Cheikh maa ngi lay nuyu. di la wax ne. maag yow. démb la. boo xoolee émission bi ma njëkk a def. fii laa ko defee. te nag ñun amuñu lu dul Bambey. may sant waa Bambey gépp di leen gërëm. te di leen wax ne gis naa niñ ma teeroo. ma am ci contentement bu baax. di leen wax ne tamit déwénati ñu baal leen baal nañ leen yàlla ñu defal ñu fekke ko ay déwéni déwén. am naa contentement bu baax. gis nañ tur Bambey bi di yóbbu nga ko fu ne. Waly 2 bu Bambey te loolu dafay nekk fierté ñun waa Bambey suñu fierté lay doon. waaw man loolu moo ma soxal mooy suma yite man su ma sañoon. dëkk boo taxaw rek. dañuy xam Bambey. xam ne Bambey du dëkk boo xam ne dëkk bu ndaw la. wala dëkk boo xam ne am na lum ñàkk. lu yeneen dëkk yi am te amu ko. waaw te Bambey daal dëkk la daal dëkk bu mag la. te aussi tamit ay kilifa fi dëkk. ay nit ñu am personnalité ñoo fi dëkk. ay nit ñoo fi dëkk. tamit ay kilifa daal ñoo dëkk Bambey. gis nañ concurrence bi. malgré ñun demuñu Dakar ndax yitte yi mayoon ñu ko mais doon la suivre ñun waa Bambey. presque dañ lay topp saay su ne. dañ la suivre si internet bi. gis nañ concurrence bi Waly Thiès Waly Mbacké Waly Bambey concurrence boobu ana plateau yi nga fa demoon ana nan nga ko doon dundee loolu. parce que man ni may toogee fii. ak ni may dundee. fu ma dem foofu noonu lay dundee. man awma comme ça gis nit. changer ni ma mel. wala nekk fenn toog changer ni ma mel. man ni ma mel laay mel. comme ça biñ toogee ñoom ñëpp. ni ma toogee nii rek laa ko jàpp. ñëpp boo yëpp ñoom samay booy lañ. ak ñoom ñooy say booy. ñoom ñëpp samay booy lañ xama ma leen di ñaanal luñ bëgg ci aar ñoo ko xam suñu borom defal leen ko. mais dégg naa si ay wax ñu ne jotaay Waly 2 fii Waly 2 Thiès bien vrai Waly yëpp newoon na fi mais ba nga ñëwee rek yaa indiwaat affaire bi yaa def xorom si Waly 2 yi. loolu la yàlla dogal. loolu la yàlla dogal. est-ce que doon numéro 1 kon si Waly 2 yi. waaw waxatuñ lu mel noonu. loolu mooy géej gi am na ndox. boo Waly 2 rek ngay dégg. te jotaay bu am. ma toog yeneen Waly yi toog. man maa ko waral. mais style bi moom yaa leen gën a yor style bi mais est-ce que gis ngeen reetaan bi tey amul reetaan amul daal mais xoolee par rapport ak Waly 2 ba mu ñëwee première émission bi nga xamante ni doon nañ ko jàllale ak man nag fii si Bambey News TV ak style bi léegi xool leen changement bi. waaw y avait changement xam nga. parce que. boobu commencement. tout début est difficile xam nga. may sant tamit Babacar si Dental. bu ma jaar ci bëñ yi. moo tax mu yanjee nii ba su ma reyee rek ñëpp kontaan. macha allah di sant Nafi. borom pédicure ak manicure moo jaar suma visage. jaar si tànkeeg yooyu. xam nga jox ma gaam buy jar 100 000 francs. macha allah xam nga kooku aw ma fayam Nafi. Seydi commissaire. borom Dakaru xam nga. maa ngi koy nuyu au passage moom ku baax ci man la. ku baax ci Waly 2 la maa ngi koy nuyu bu baax. Nafi léegi diggante bi nga xamante ni jóge nga Bambey. ndaat yi dem Dakar. te ñun ñi Bambey suñu fierté la. difficulté yi nga fa rencontré ñun ñi ñu ngi gis yenn vidéo si internet bi yooyu. ba fa amu foot ay yenn problème yi nga xamante ni doon nga ko kii am na ñu bëri doon ne Bambey mais des fois dañ lay yéene goo xamante ni seen xol du dal carrément. nga dem Dakar ne fa yooyu noonu. am na ñu naan sax Waly 2. bu comme que tabaski na bu delloo du dikkaat Bambey. loolu ñi koy wax dañoo xamul rek. parce que Waly 2 bu demoon ba États-Unis Bambey la dëkk. te buy ñëwaat Bambey lay dellu. Waly 2 Bambey mooy léppam mooy base am mooy léppam moom xamul fenn fu dul Bambey. du koo xam ne day war. wala koo xam ne day bew wala koo man su ma demoon ba États-Unis
ñu dëkkal ma fa gën a neex ci États-Unis fa dàq du tee Bambey laay représenté Bambey tamit laay safoo laay tiitaroo loolu kon loolu li mu wax ni day lu rëy comme ça su ma doon yeewoo ci palais États-Unis su Bambey laay mooy sama fierté moom laay doxee direct Bambey mooy dox sa yaram kon mbokki internet yi yéen ñi nga xamante ni doon ngeen bind sama commentaire ak ñi ma doon woo naan ba xam Wally 2 ma posé ko question boobu question mi ngi noonu nee na directu Bambey mooy dox si biir yaramam comme Wally mooy bëgg rek ñu waxtaan nii rek xama gars yi xamaat Wally 2 gën a xamante fi gën a xamante gars yi baalu leen ak ñu xam ne Bambey gi mu dëkk fi la nekk fi la gëm tamit léppam fi la commencé te léppam fi lay ñëwaat moo waral fi lañ njëkk a defee émission léegi après si lañ ñëwaatee ñu defaat fi émission te loolu di lu rëy ndax bu la neexoon amaana mën nga ne non fi ñu ko defee léegi yëg nga sa grade kon gars yi ni ñu bëwee mais gis nañ Wally 2 Bambey moom newut ko xamante ni day fàtte démb wala di bew ba léegi Wally 2 moo nekk nii bien vrai apparence bi changé na te moo gën a nuru Wally Seck dëgg moom dañ koy wax rek question loo xamante ni ay mu nekk Bambey moo tax mais Wally 2 bu Bambey ñun mooy suñu Wally concurrence bi ngeen fi jot a dégg yëpp mun na Wally 2 bu Bambey bu amutoon da ngay dégg Wally noonu rek mais doo ko gën a fësal carrément. waaw maa ngi sant waa Bambey yëpp. di leen wax ne seen doom a ngi nii su nekkee Ndakaaru yéen la fa nekkal. su nekkee Bambey yéen la fi nekkal. waaw su génnoon tamit international xam nga yéen la fi nekkal. ñaan nañ yàlla mu dem ba nekk ay Wally international. comme ay ñuy Wally au niveau national. mu dem nekk Wally international. yéen la fi nekkal ba tey ndaxte moom amul lu dul Bambey. mais waaye sa gàddu kër bi Bambey la dëkk wala dëkkul gan Bambey. Dakar. Dakar nga ko jëlee non kooku moom du nitu Bambey mais ko est-ce que wër na ku may gisee yenn vidéo yi muy tëdd di nelaw ak yooyu kooku est-ce que wër na yaakaar si moom du risque. non xam nga rek day sonn. day sonn de tellement que fi muy nelawee mën nañ ko koo may. ndax day fekk oto bi départ ñuy dem fu sori diir boobu mën na faa for ba tuuti xam nga loolu dama ko koy nangul ak nit ñi ni lay tafoo nu mu doon bare waaw te da ciy sonn da ciy sonn nag xam nga kon mën naa am mu for ba tuuti rek xam nga am na loo xamante ni maanaam mënuñ ko tëjee émission bi maanaam question négatif yi nga xamante ni dañ la koy posé comme genre commentaire yi gars yi yooyu noonu ñi nga xamante ni maanaam mën na noonu leen bañ a tuddee noonu mais ñoo xamante ni dañ lay nax noonu day motiver nit ndax bu noonu amutoon doo sawar am na ñoo xamante dañuy dugal ay question suñu vidéo bi am na ñoo xamante dañuy dugal ay question yoo naan Wally 2 Bambey nangam Wally bii nangam Wally ana loolu lan nga mën a nan ngay wax si ñooyu su doon di ñoom du ma egg fii ma egg dëgg ni waxee mais nag je tente tout mais moi je réponds pas français yu neex lay Wally 2 parce que ça c'est rien nga ne yow je tente tout mais moi je réponds pas tu entends tout mais tu ne réponds pas parce que ça c'est rien quoi en fait ce qui ne t'aime pas il faut pas t'aimer mais Wally 2 Bambey changé na de mais bien vrai dem na Dakar mais affaire bi changé na ko ce qui ne t'aime pas il faut pas t'aimer ñu wax dëgg ki la bëggu la mais am na ñoo xam ne bëgg nañ la ba mu jaral leen ay jooy ba mu jaral leen ay xeex xam nga ba mu jaral leen lu ne man ci ñooñu su ma leen xoolee rek day na sëkk man su ma xoolee ci kenn ku ma bëgg rek nëbb na fukk yu ma bañ ndax bëgg yombul ñu gis la bëgg la te gis nga Wally 2 fu mu dem Mbàkke gee moo gis nga ni ma ko def Wally bu Mbàkke te Wally Mbàkke nga fa gis nga ni ma ko def ak feneen fu ma dem rek fu ma dem du ma ne man maay Wally 2 gars yi bu la xoolee rek ne yow Wally mais su ma yoon cëpp États-Unis kenn li sama appel yi li ci ëpp du Sénégal sax mais liaison gis nañ ñu ne gars yi ne Sidi Diop moo di ngeen ànd moo dem fan ñi tamit ne Wally Seck recevoir affaire yooyu noonu Zénith bi waaw Zénith bi am na ay dafa am loo xam ne papier boo xam ne man moo ma dese woon bëgg naa sax su ma duggee Dakar lijjanti ko su ma ko lijjantee bu sottee dinañ ma gis biir Zénith ma ànd faak suma frère suma mag parce que kii Sidi Diop Mada Diop suba teel tamit ku baax la defal na ma ay trang yu bëri ci kii bi ci tabaski gi dem naa studio mu may ma xaalis bu bëri
Aline Seck magi rakk Wally Seck may na ma xaalis bu bëri. ay Papito borom oto yi may na ma xaalis bu bëri. xam nga ay kii Mario Mbaye. sama waay la may na ma xaalis bu bëri. xam nga ku lim daal jiw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. sa diggante yaag Wally Seck sa diggante ak Wally Seck. maar defal na ma lépp. maar bi may ñëw ci tabaski gi defal na ma lépp jox ma xar ak lépp. xam nga kooku aw ma fayam. waaw te ci barkeem la ñuy dundee. Dakar lu ma fa jëlee bëri na. dafa mel ni Wally dèjà rek li ma sol nii. frew ma ci dara. Mor Ndiaye moo ma ko jox téer bu mag bi ca Dakar. moo ma ko jox si barkeem maar. dal yi ma sol dañ ma ko jox si barkeem maar. xam nga kon maar man deselatuma dara. xam nga li Wally de di sol ba ci kaw ba ci suuf jënd ci dara. Jeefa tamit maa ngi koy nuyu. moom moo sponsorisé si ay wàllum solo yëre. dèjà mi ngi war a dem fee Turquie. war a am ay yëre foofu yu indaale Wally de. maa ngi koy ñaanal yoonu jàmm xam nga. ku baax la ci man moo ma sponsorisé. di ngeen gis facette beneen ci Wally de. Wally de dina am logo boppam. solo yëre. dañ fi gis Wally Bambey. bi ma laajee. dama ne ko sama logo. defal ma ci Wally Bambey. xam su ma neexoon mën naa ne ko defal ma ci Wally de. du ma ko def. Wally Bambey. parce que Bambey génneel génneel lépp. Bambey mooy suñu fierté. léegi kenn sax bu ma xati ay Wally de ay Wally kii Wally Bambey. ndax gis nga mbir dafa garaaw tey jii nii mën nga wax benn affaire bu juste. ñu def émission ba pare te tënk te mosaloo ñu dara. ñun waa Bambey dem Dakar di leen mosal loolu tamit benn affaire la. waaw dafa am ku ma sonal nii. faaw ma dalal xelam nag. xam nga rek moom mi may gis xam nga. waaw faaw ma may ko lu tuuti rek lu tuuti. xale bi may dundal fil naa ne dama bëgg ngi yàlla ay fay fam fi muy jàll amut beneen mi ne bi fay jàll buy dox di daggu ci kër gi. ndeysaan ndey daal mel ne solo daal. lii ma yegg ci sama xol bi. ndeysaan Zafi mooy naturel lover. loolu kooku may loolu ku may loolu. ma ci def kon. loolu dañ koy topp Wally de mais juste Wally gis nañ Dakar. am na benn vidéo bu ma gars yi lancé comme si xale bu jigéen mi yooyu noonu Wally de ba ñun suñu Wally de bu Bambey ñun du ko ñàkk ñun. non ndax Wally de du nit koo xam ne xamut boppam. Wally de dafa xam boppam te fëq du ko yóbbu. ak xale yi jigéen lay topp jigéen nu mu mënti mel. mënoo koo jaaxal. loolu yàlla def na ko ci moom. parce que lu ma bëgg te def du ma ko def. surtout ça. te aussi tamit fokk yóbbu ma daal. yow nekkal bu gën a taaru ci monde bi. soo taxawee sama kanam mën naa bañ a gis na sax nit ku taaru taxaw na sama kanam. woy na fi daal benn woy moo xamante ne nee na code la si def. code boobu nag mbokki internet yi yéen ñi suivre suñu chaîne bi di Bambey News TV ki nga xamante ni moom la Wally de bu Bambey woyal loolu. defal leen turam ci commentaire yi su ko defee ñu daal di tënk émission bi di leen jox dig daje ba beneen yoon.